auzu billah bismillah inna waliyallah ok ba tey ñu àndaat ak yéen ci waxtaani Sëriñ Tuuba wala tombi borom Tuuba xaaj bu njëkk bi téere yi Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim di dajale. Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaaralahu bi mu jógee Jolof jëm Njaareem am na ku leen romb di leen laaj taalibe yi ndax amul ku leen fi romb am ku ne ko ku gàtt te ñuul. Sëriñ bi ni ko nii ngeen di yàq seen mbokkum julit demal ba gis ko jéggalu ko lu ko may bu ma fekkaat fii. moo tax sëriñ bi dina leeral ne la jëw bokk na ci bàkkaar yu mag yi. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka nee na benn jëw moo gën a tar fanweeri njaalo ci lislaam. bari na lool ci jamono ji nu nekk ba kenn jàppewu ko dara. ci lii sëriñ bi wax danañ ci mën a xam ne kon bu nuy moytu fii lanuy tàmbalee jëm kaw. wallahu alam. sëriñ bi mas nay dox guddi ci këram ba yem ci ñuy jëw ba mu xëyee wax ni nañu gas foofe suuf sa féete kaw féete biir jàng lu fa ay kaamil yu bari yor na lool. nee na mi ngi lay leeral ni la sëriñ bu mag bi soree naag jamono Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka lool te jëw jamonoom la xaraamoon teewul gis nanu ni mu koy moytoo. kon nun ñi ñëw ginnaawam bu nu jàpp ni tere googe ak bañ googe dara wàññiku na ca. wallahu alam. am na saalum bu musa ñëw ci sëriñ bi ni ko ña nga ma boole looloon ñépp digal naa leen jaamu sunu boroom waaye defuñu ko. faay may xalaat dem wàcc leen fa wala ma génne leen. sëriñ bi ni ko boo demee nga digal leen jaamu yàlla tabaraka wa taala bu ñu ko defee nga ànd caag ñoom bu ëllëgee nga mucc ñu mucc. bu ñu ko deful bu ëllëgee nga mucc. wér na. am na ñuy wax bu ëllëgee bu ngeen delloo ca ka leen ko digaloon nga mucc. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaaralahu mas naa tomb ñeenti tomb yu mel nii ni benn tomb bi li ñu la digal, ñaareel bi lañu la tere, ñetteel bi li nga bëgg, ñeenteel bi li nga ragal. sëriñ bi ni boo saxee ci li ñu la digal loo bëgg am ko. boo dee moytu li ñu lay tere doo gis loo ragal. wér na lool. sunu boroom wax na ci téereem bi wa anjayna alladina amanu wa kaanu yattaquun wa awfu bi ahdi uufi bi ahdikum wa tilka alqura ahlaknaahum lamma zalamu ila axiri aya tara zalimina mushfiqina mimma kasabu. sëriñ bi nee na ngeen am fulla, na ngeen am fayda, na ngeen farlu. daal di wax ni fulla moo di loo sori ci mbir fu ca lu baax yam nga yam fa. fayda moo di looy def ci lu baax nga yemale nekk ca yow dong ak nekk ca ak junni. farlu moo di loo baaxoo def ci lu baax saa su waxtu wa nga ko daan def jotee nga def ko ak lu mu xat-xat. wér na. nee na sëriñ bi mbooleem li mu wax ci biir wax ji danaan lu baax nag moo di diine. kon daa bëgg nu sax bu wér ci ndigal yi tey moytu tere yi. wallahu alam. am na weeru koor woo xam ni ba muy dëgmal sëriñ bi daa dajale ña ca kër ga bind fi suuf sahru ramadan ak alquran ni bunti àjjana juróom-ñett lañu, arafi shahru ramadan juróom-ñett lañu. képp ku koy woor sunu boroom dana lu dugal àjjana. bunti sawara juróom-ñaar lañu, xarafi alquran juróom-ñaar lañu. képp ku koy jàng sunu boroom dana la tëjal bunti sawara. na ngeen ci farlu ci weer wi. wér na. mu ne loolu dana nu xamal ni jaamu gu nekk am na fu mu gëne ci weer yi ak bis yi. ñëw na ci xadis yi luy tegtale ni julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka ci ajjuma la gën. wallahu alam. sëriñ bi nee na juróom yi bu ñu xam seen juróom yi. seeni way jur bu ñu xam seenuk naqari deret, seenug njaboot bu ñu xam seenug nay waxtu julli bu ñu xam seen itte
seen barabi liggéeyukaay bu ñu xam seenu tayel seeni dëkkandoo bu ñu xam seenu ñaawi teggiin wér na Sëriñ Tuubaa xaadalahu Allahu maxtaaralahu mas naa wax ay nit na ngeen man gan te bu leen tële dëkkandoo ñu ne ko fas nanu ko yéene sëriñ bi ni leen ndax xam ngeen luy man gan ñu wax ko lañu ca xam sëriñ bi ni leen nuru na ko waaye du moom gan moo di guddi ak bëccëg man gan ci ñoom moo di fexe ba doo def ci ñoom lu lay rusloo fa sa borom xam ngeen luy tële dëkkandoo ñu wax ko lañu ca xam sëriñ bi ni leen nuru na ko waaye du moom dëkkandoo moo di raqib ak atid man gan ci ñoom moo di fexe ba duñu la bindal dara lu lay rusloo ëllëg wér na mu ne lii dana nu xamal ni bàyyi tere yi ci guddi yi ak bëccëg yi moo gën jëf ndigal yi ndax moo tax mu ne ndax lim wax ni dani fexe ba doo def fexe ba duñ la bindal loolu la wax sëriñ bi nee na am xëy bu rafetul dañoo war a fas jom ci am ngont am xëy moo di ak ndaw li ci ëpp du rafet ngir jëfi ndaw yi am ngont moo di 6 fukki at jëm kaw wér na sëriñ bi mas naa laajte lan moo di bitim réew ñu ne ko moo di réew mudul sam réew sëriñ bi ni déedéet ndax àdduna ku fi nekk yaa ngi ci bitim réew nag ku ci nekk dangay am fulla mu ne bitim réew nag ku ci nekk dangay am fulla ju day ni loo am yónnee sam réew loolu ku ko bàyyiwul boo demee ba dellu sam réew boo yorul dara itam loole nga daan yónnee danañ la ci teral waaye boo dul yónnee dara boo demee doo fa fekk dara wér na weeru koor mas naa feeñ sëriñ bi ni ku mën a boole liggéey bi ak koor gi def ko ku ko mënul bàyyil liggéey bi te woor am ku ko ni mënuma woor sëriñ bi ni ko lu tax mënoo woor mu ne ko amuma lu ma ndogoo amuma lu ma xëdde sëriñ bi ni ko ma yaakaar ni lu am ful la ngay wax sa moroomum nit rek boo ko liggéeyalee ba ngoon mu jox la lool lekk sàkka sa borom wér na yàlla wax na ci alxuraan ni wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha wallahu alam sëriñ Tuubaa mas naa julli ayit ba sëlmal di xool ba gis am ay seng ci armée li njaareem yi ni ku moom taax yi ñu ne ko ay xabru la sëriñ bi ni déedéet taax yii laa wax ñu ne ko ay xabru la sëriñ bi ni bu mu fa fanaan sunu borom bëggul kuy fo wér na moo tax mu lay leeral ni mel na ni ku ñu tabax bàmmeelam du mën a déggate ak noddu ni ko sëriñ Suhaybu bu indee radiyallahu taala anhu wala alam sëriñ Tuubaa xaadalahu Allahu maxtaaralahu mas nañu koy laaj ndigal ci yeesal barabub sëriñ Maam Mor Anta Sali Kan ci mooy waajuram radiyallahu taala anhu nanguwul ni loolu lépp du ko jariñ la ma ko fa defal moo koy jariñ te def naa ko fa wér na lool jëf ju yiw mooy yegg ci ku faatu waaye lu dul moom nun ñuy dund lay jariñ wala alam sëriñ bi nee na am na ñoo xam ni ëllëg duma leen gis ndax lañu nekkoon dama caa nekkutoon moo tax mu nekkoon ànd ak moom moo di topp ay ndigalam di moytu ay tereem ndax inna bni min ahli ila axiri aya laysa min ahlika wallahu alam nettali boobu wér na sëriñ Tuubaa nee na mosuma def luy rusloo sama taalube waaye bëgguma sama taalube du def lu may rusloo wér na lam anxuma lam yufidi wallahu aalam sëriñ bi nee na yowmal xiyaamati yàlla dala fay rus wala nga ànd fàkku yàlla rus wala yàlla rus loola nee na ni ngay def ba yàlla rus la fekk ku yàlla rus nga ànd ak moom moo ko gën a yomb wér na lool nettali boobu wér na sëriñ Tuubaa xaadalahu Allahu maxtaaralahu nee na sama borom dama woote naa ku ma wuy su wàcc na maa ci des sunu borom dama woote naa ku ma wuy suwul wàcc na moo ci des wér na lool sëriñ bi nee na seytaane bi mu xoolee sama digg ak sama borom ni mu jage
te mu xam ni mënuta fexe ba yàq ko la ni naa ko ñaawal ni mu koy ñaawale nag moo di ku mu gis melul na mu war a mel mu ne ko demal tuddoo kële wér na sëriñ bi mas naa tombal sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu ñetti tomb ni ko yaa ngi nii yaay tomb bi ci digg bi li la sa borom digal moo di tomb bi ci sa kanam li mu la tere moo di tomb bi ci sa gannaaw saa soo jugee jëm ci li la sa borom digal mboolem li ngay bëgg di ko wut dala naan jëruma xool noo bokk fu nu jëm saa soo bàyyee li mu lay tere lépp loo ragal di ko daw dala naan jëruma geesoo bokk nu fu nu jëm wér na lool Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaaralahu nee na taalube bu mel na mu war a mel lépp lu mu bëgg ba di ko wuti daa yàkkamti waaye bu toogoon mu fekk ko fa mu nekk wér na nee na lii dañuy xamal ni na mu war a mel moo di topp ndigal yi bàyyi tere yi ni ko nettali bu njëkk ba leerale wallahu alam sëriñ bi nee na wàcc leen tëdd bi bisa ngi ñëw ku mu neex tëdd ku mu neexul tëdd daal di bind ñetti dara wax ni yàlla mii ko xam ci moom dara du ko moy ci dara àdduna mii ko xam ci moom dara du ko fàggul dara ndax dara du fi des alaaxira mii ko xam ci moom dara du ko jëfal dara ba yéem ko ndax dara du fa doy wér na Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaaralahu nee na ku koy sàcc day gàtt fan ñàkk barke bu dee dem sawara wér na lool am na ñu mel ni dañoo matale loolu ci waxin wi ci képp kuy sàcc ak kamuy sàcc ku mu mën a doon li ma gën a wérlu moo di ku koy sàcc moom moo tax ma indee ko noonu wallahu alam sëriñ bi nee na ku bëgg a wéy yóbbaale la nga yor te boo yeggee fekk fa la nga bëgg da ngay folli nopp te fal bët wér na xat xultu baytan wa huwa xayru shaahidi wa laysa man samia kal mushahidi ci saw sako maa fekke daal woote nag dégg naa sëriñ bi nee na dee leen mayu waxe bakkan ku waxe bakkan ñu tontoo la bakkan ngeen féewoo te féewoo lu ne xaj na ca wér na lool sëriñ Tuubaa nee na dee leen mayu gis seen bopp ku gis boppam yàlla réer ko te ku yàlla réer seytaane wommat ko te ku seytaane wommat safaan ba da ko jëme wér na lool sëriñ bi nee na dee leen moytu fetal tey jaar ca ngir ma ndax kuy fetal fuy fii ngay mujje wér na lool wa man yaxid ani sawaadil asami bila dalilin waadixin lam yaslami is fi bunayaati tariqi yaxsha saarin dalalan aw halakan yaxsha bayt moomu mi ngi ci ñaari bayt yooyu mi ngi ci tasawuru subbaan sëriñ bi nee na mënum lëmm mu nekk boo yëree lëmma du fa gis lem sëriñ bi nee na ko wax xatt ba mel ni gaynde wéet ba mel ni gaynde wér na nee na xëy na dañuy soññ ci rafet jikko ak muñ ndax sunu borom mi ngi wax sallallahu alayhi wa sallam ci alxuraan mi ngi waxante moom ci walaw kunta faddan xalisal qalbi lan faddu min xawlik sëriñ bi nee na na ngeen góorgóorlu ci ndigal ku ndigal taxa naaja boo jugee danga dabe wér na lool sëriñ bi nee na jàmbar dëgg du xuloo du xeex day muñ ba am la mu bëgg sunu boroom wax na ci téeréem bi ni wala man sabara wa xafara inna dalika la min azmi lumur wallahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaaralahu nee na na ngeen góorgóorlu ci ak njub nee na ngeen góorgóorlu ci ak njub daa di wax ni ku ci dëng nu dënniirlu la te boo toppee ak njub nu fad la ndax du nu ànd ak ku yàqu wér na lool sëriñ bi nee na ngeen góorgóorlu ci ak njub ndaw lu ci jubati xaar ma ci sa jiba loo soxla fekk ko ca nettali bii wér na lool am na ku ma sa wax sëriñ bi dama ragal ñett sëriñ bi ni ko ku ragal ñett dangay def ñett bismillah
mu ne ko dama ragal wéetaay sëriñ bi ni ko del jàng alxuraan mu ne ko dama ragal ak ñàkk sëriñ bi ni ko loo am de ko bokk ak nit ñi mu ne ko dama ragal gàttu fan sëriñ bi ni ko del moyoo tooñ sa borom ak sa morom wér na lool sëriñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan njariñi diine ñi ngi ci yem ci wéttalikoo yàlla tabaraka wa taala ak xam yàlla tabaraka wa taala wéttalikoo ko ginnaaw zikar su bari lay am xam ko ginnaaw xalaat yu bari ci ay mbiram lay am wala alam sëriñ bi nee na ko xam ci yàlla dara du ko moy ci dara ko xam ci àdduna dara du ko fàggul dara ko xam ci ëllëg dara du ko xeebal dara wér na fa man yacmal mithqaala zarratin xayran yara wa man yacmal mithqaala zarratin charran yara sëriñ bi mas naa wax sëriñ Basiru doomam radiyallahu anhu ana gaal jéeri goo wàcce sëriñ Basiru la ko waxoon ni ko ana gaal jéeri goo wàcce booba daa sol lu rafet lool xëy si ci moom fekk ko muy jàng alxuraan mu daal di teg kaamil ba dugg ci biir bàyyi ko fa nee na sëriñ Basiru di xalaat lu tax sëriñ bi waxu ko nee na sëriñ Basiru di xalaat ni lu tax sëriñ bi wax ko lii ba mu yàgg mu jortu ni li mu sol la mu sumi ko teg fi suuf di for bant yi ak taq-taq yi di ci def si tuut mu génn wut si ko ni ndaxam sama doom dama yaakaar ne àdduna koy bëgg waaye du bëgg àdduna wér na sëriñ bi nee na nit ku nekk am na ñaari biiru boppam ak biiru bàmmeelam daal di wax ni biiru boppam yàlla ko gàddul biiru bàmmeelam lu mu fa deful du ko fa fekk sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na nit ku nekk am na ñaari biiru boppam ak biiru bàmmeelam daal di wax ni biiru boppam yàlla ko gàddul biiru bàmmeelam lu mu fa deful du ko fa fekk nettali bii wér na lool am na ku ma sa ñëw ci sëriñ bi ni ko kii sama wëllëre la am na ko mos a ñëw ci sëriñ bi ni ko kii sama wëllëre la day mbërum làmb mboole mbër yi nekk fii yépp daan na leen ma bëggoon nga ñaanal ko sëriñ bi jug di dem ba yegg ca bunt bu mag ba joxoñ ko armeel ya ni ko ana noo def ak mbër mi daaneel ñi tëdd fii wér na sëriñ bi nee na àdduna jërul alaxira tayel jërul ñàkk bànneex jërul gàcce nee ñu wax da ko daan tëje ay waxam sëriñ bi mas naa wax sëriñ Saalix radiyallahu taala anhu lu leen tax a guddee wala fu ngeen jaar mu ne ko danoo jaaroon kër Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu sëriñ bi ne ko muy sa ndijaay nga naan Mbay Jaxate wér na lool moo tax sëriñ Alxaaji di la leeral ni la nettali bi noonu laa ko dégg ci moom sëriñ Saalix am na taalibe bu ma sa wax sëriñ bi budul ko nag yow mandamu sëriñ bi ne ko ci lan mu ne ko ci xam-xam bu bari sëriñ bi ne ko nun day li nu xam sëriñ bi ne ko nun day li nu xamakus néew lanu nu siiwa man koo jëfe daal di dugg ca biir génne téere bu rëy di ko yër kooke randu si di ko yër waaye mënu caa xam dara wér na am na naar bu ma sa dugg ci kër sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu sol ay dàll ca gànnaar ab taalube dóor ko ba mu yuux sëriñ bi génn wax ni ki ko dóor bu ñëwul jéggalu ko mënuma ko te tàbbi sawara naar ba jéggal ko sëriñ bi ne leen kii daa bokk ci ab daal yi yéen nag ndege mënu leen a xàmmee ñi li ma leen di digal moo di ngeen ami teggiin kon dara du leen lor wér na lool ab daal ay wali yu la yoo xam ni jamono yu nekk dañuy am
duñu ñàkk ci jenn jamono wéere seen téere yi danga gis loolu wallahu taala alam sadaqallahu alazim kon ñu yem foofu ba léegi jam insha